ku ñu leen ziar waa ñaan leen jàmm yéen ci Guyaar Sarr TV tey la alxames fanweeri fan ak benn ci weeru octobre 2024 9h21 ñu ñëw ci xibaar yi dañ koy door rek atte kii di Bougane Gueye Dany moom nag finalement mujj nañ ko libéré moom nag démb gannaaw ba fukki waxtu tegalee fanweeri simili lañ ko commencé woon atte ba atte bi mi ngi mujjee jeex démb ci juróom-ñetti waxtu ci guddi. moom nag procureur bi dafa sàkk woon ci ñu daan ko ñetti weer yoo xam ne da koy tëdd ba pare fay 500,000 waaye nag ba juge bi ñëwee topp ko ca loolu la 1 mois sursis ak 100,000 francs la ko mujjee amende. génne démb mi ngi naan ñoom ñu am ndam ci élection présidentielle yi moo gën sax libération kii di avocat di Maître El Hadji Diouf moom mi nga xam ne am nañ ndam mais am nañ ndam lu rëy dañuy dem fële ca Koungheul. caravane bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko jiite woon bañ fa rombee démb nag ñi tuddee takk wàllu te Macky Sall nekk ca bopp kii ba bopp coalition ba ñoom nag ñoo attaqué yi métti ñii di waa Pastef ginnaaw bi ñu defee benn caravane démb ki nga xamante ni si nag mooy Fanta Fall mi ngi weddi ne ñoom ñoo leen attaqué El Hadji Malick Gakou bii di njiitalu grand parti moom da cee am gaañu métti ci loxo càmmoñ bi. ab damm moo la ci jëlee nga xamante ne si ñi def loolu ñooy waa takk wàllu nga xamante ne si ñooy waa grand parti ak mouvement bi de Ahmed Aïdara Géejawaay laa bokk ñoom ñi ngi naqarlu di wax yoon rek ne ko na ci indi ay leeral yóbbu ci enquête demee fële ca diwaanu Kaolack nga xam ne ma ngi ko jaare fële ca Koungheul ak Kaffrine nag yëpp foofu jaar na fa démb nag ba muy toll Kaffrine tasee na ak kii di Amadou Ba moom nag ba mu demee fële ca Kaffrine mi ngi dikk baykat yi di leen wax ne gerte gi ren danañ jënd lépp danañ ko bàyyi seeni loxo ba nga xamante ne si maanaam yéen da ngeen ca jël la ngeen soxla ba pare nag keneen kuy jënd di soog a ñëw jënd nga xam ne Sonacos moom ren li ëpp dana ko jënd comme nañ daan def nga xam ne dañ koy jaay Sinwaa yi loolu ren du am wala bu dee am tamit ñi nga xam ne waa Sonacos danañ jënd li gën a bari. mi ngi xam ne ci la Soleil di wax ne Sénégal mobilisé na lu tolloog 181 milliards yoo xam ne ñu ngi ko jëlee ci marché financier international mu ne lii nag mooy leb boo xam ne Sénégal moom lay mujjee leb ci année 2024 bi ñu nekk mu ne lii nag ñu ngi ko jagleel ci lu jëm ci budget 2025 bi ñuy dërmal dañ koy jeexalee ci wàllum tàggat yaram di Khady Diène Gaye moom nag mi ngi naqarlu 7 milliards yi nga xam ne dana may fële ca ministère des sports mu ne mois d'avril ba léegi 7 milliards moom leen sàcce fële ca ministère des sports te yooyu dañ koo jagleeloon international yi maanaam football yi nga xamante ne ci mooy footballu international bi moom lañ ko jagleeloon Khady Diène Gaye moo xam ne loolu mu ne 7 milliards sàcce nañ ko foofu. di ministère des sports ba tey mi nga xam ne président CNG dañ ko xam tey wala ñu xam ko suba waaye moom nag def na suwaam ba pare. mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal yéen a ngi ci Guyaar Sarr TV ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partagé dana ñëw ci yeneen i xibaar salaamaaleykum.